nga xam ne day mel ne luy damm ndiggul ku bëgg àdduna ak fi ay atam toll nga xam ne day fésal ne moo leen féete kaw ñoom ñëpp bu dee nit àdduna yi li leen yéem moo di lii muy bañ ak ni mu doone tedd nga ak xéewal gu teew ci ñoom ba tax ñu jàpp ne daa dof di ko wax mu def ñaari dog yu rafet yu yéema ci waxi mbooloo mi genn ga moo nekk nii bismillahi rahmaani rahim qaalu safihun li sarfi anhumu basari wa ragbati an zawi lisyaani fi lbashari qaalu safihun li tafwidi ila maliki amri an ilkawni fi safwin wa fi kadari qaalu safihun li xubbi xaaliqi maliki walam akun lilbaraaya ashtaki darari qaalu safihun li kawni lam aqaf ahadan wa ma rajawtu siwa arrahmani zil xadari qaalu safihun li qafwi nahja maljaina للشيخ السيدية فحل القيد في القبر فقلت قلوا سبيلي واتركوا عذلي ما لي سوى طاعة الرحمن من وطري ما لي سوى الله إذ ما اللحد غيبني وجاءني الملكان الدهر من وضري ما لي غدا حين عزرائيل يقبضني روحي نصير سوى مولاي في العسر ما لي غدا يوم حشر الخلق كلهم رب لطيف سوى مولاي ذي البشر ما لي إذا الدر أضناني وأضمنني غوص رحيم سوى مولاي يا زمري إن سفهوني في ورد أخذت به للشيخ السيدية شيخ البدو والحذر فلا أكون رشيدا مثل رشدهم فسوف يمتاز يوما أعظم السير الحمد لله إن كانت سفاهتنا إدامة الورد والأذكار والفكر di wax ne nit ñi dañuy wax ne dama nitoo diku ngir ñàkk gu ma ñàkk a xool seeni mbir ak moytu gu may moytu ñii mooy ak féetale gi ma féetale sama lépp ci yàlla tabaraka wa taala bu neexee ak bu naqaree te gëstuwuma kenn ak sopp gi ma sopp sama boroom bi ma bind ak ñàkk gi may ñàkk jàmbat sama lor kenn ku dul moom ak ñàkk gi ma ñàkk ragal ku dul moom te du ma yaakaar ku dul moom mii dogal ak jël gi ma jël werd ci Seex Sidi radiallahu taala anhu mii kilifa ci diine ma ne leen bàyyi leen ma te bu leen ma yedd ndax man amuma senn soxla sulul jaamu yàlla tabaraka wa taala bu ma demee ba dugg ci biir suuf si ñaari malaaka dikkal ma amuma kenn ku may wéeru ku dul yàlla tabaraka wa taala bu ma demee ba Azrail alayhi salaam di rocci sama ru amuma kenn ku may dimbali ku dul saa borom bu ni demee ba dekki ba sunu borom dinu dajale fa benn barab amuma benn buur bu dul moom bu may yërëm moom mi moom mbindee fi bu ma amee lor wala ma tawat amuma kenn ku may xettali ku dul moom bu ngeen nee dama nitoo diku ngir jël gi ma jël werd ci Seex Sidiya mii sëriñub ñi nekk ci taaxi ak àll bi na ngeen xam ne duma nekk nit ni ngeen ko nekke te lépp dana masa leer ci ab bis maa ngi sant ndegem sama nitoo diku moo di saxal werd ak zikari ak xalaat yi bismillah barke borom Tuubaa baneen dog ba mi ngi nii qaalu li yarkan li abwaabi salaatini tahus jawaïsa tugni kulla ma hiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayri alcilmi waddiini walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini anni ufawidu axwaali liman cajazu can xaali anfusihim cajza almasaakiini aw kayfa yabcasuni xubbu alxutaami ila jiwaari man duuruhum rawdu shayaatini in kuntu za xazanin aw kuntu za watarin dacawtu za alcayni xabla alraa'i washiini wa huwa almuciinu alladi laa shay'a yucjizuhu wa huwa almukawwinu maa shaa ayya takwiini in shaa tacjiila amrin kaana daa cajalin aw shaa taajiilahu yabta ilaa xiini yaa man yaluumu falaa tuksir wadac cadali id lastu min faqdati dunya bi maxzuuni in kaana caybiya zuhdun fi xutaamihimu fa daaka caybun nafiisun laysa yuxzini da ciy wax ne nit ñi nee nañu ma demal ci buntu buur yi kon danga am lu bari ci alal ju lay taxawoomal waxtu wu nekk ma ne leen saa borom doy na ma te doyloo naa ko gërëmuma lu dul xam-xam ak diine ragaluma kenn yaakaaruma kenn ku dul saa borom mi may musal di ma may man nan laay jëlee samay mbir di ko bàyyeek ñoo xam ne seeni mbiri bopp da leen a të ticc ba ñu mel ni ay miskin man nan la ma bëgg alali àdduna di yóbboo ci dëkkaaleek ñi nga xam ne seeni kër ñooy dëri saytaane yi bu ma jàqee
wala ma am xaajo damay woo boroom arash mi nga xam ne moo may dimbali te dara tëwu ko lépp lu mu bëgg amal ko lépp lu mu bëgg amal ko lépp lu mu bëgg mu gaaw day gaaw lépp lu mu bëgg mu yeex faw mu yeex yow mi may yedd bul baril say wax booye boo bàyyi ko ndax jàquma ci ñàkk àdduna bu fekkee sama ayib moo di dëddu àdduna ak poñin mi loolu ayib ju yëkkatiku la te du ma gàcceel way juróom bu jigéen moom ma nga saalum ca poroxaan jamono yi sëriñ mor nekkee foofee la làqu woon radiallahu taala anhuma ab dog ci ay mbiram ginnaaw bi sëriñ mor làqoo radiallahu taala anhu sëriñ bi ci jamonoy sëriñ mor radiallahu taala anhu daawul def lenn lu dul topp ci moom mel ni ab néew bu ñuy sang bi sëriñ mor radiallahu taala anhu làqoo am na lu mat at ak tuuti ca loole mu nekkoon ñi mu àndal itam dañu doon jàng képp moom it mu daan jàngale képp waaye bari woon na lool lu mu daan yër xam-xami nit yàlla yi bëgg loolu wéet ngir jaamu yàlla tabaraka wa taala ak sori lu dul moom ak di dox ni ko nit yàlla yi daan defee di wax seeni wax ak a génne maanaa yu sew ba mujj itteem kawe lool ba muy woote ndànk ci melo wi mu nekk ba mu demee ba mu gën a yokku la leeral li mu bëgg woo ñëpp ci itteem dajale ñëpp ne leen képp ku fi ñëwoon ngir xamlu seetal noo def wala nga dellu fu la neex ku bëgg li nu bëgg nag nay dox ci sunu doxiin tey déglu sunuy ndigal ba mu waxee lii daal di dellu ca biir wax ji waral ñëpp jaaxle di baj-baji ci seeni xol am ñuy dem am ñuy toog am ñuy tere seeni xarit ñu dem am ñuy tere seeni xarit ñu dem ak ñuy tere seeni xarit ñu toog sëriñ bi moom waxul dara dëgër lool ci li mu nekk amul génn dengi ba mujj ñu ëpp dem ñu néew toog sëriñ bi nag teel naa tàmbali taalif ci dunduk sëriñ moor radiallahu taala anhu daana taalif ci xam-xami diine yi wayoon na ummul barahin bu assannuusi radiallahu taala anhu tudde ko mawaahibul quddus sëriñ moor radiallahu taala anhu nangu ko lool ba moom la daan jàngalee bàyyi wesar wax mas na ma dégg ci sëriñ bi mu naan sëriñ moor radiallahu taala anhu jàngal na way woowu ñaari doomam sëriñ seex coro te moo di assiyidu muhammadul xalifa ak sëriñ aafiya te moo di ahmadul muxtaar ba tey wayoon na téereb al imaamul qadali radiallahu taala anhu bi ñuy wax bidaayatul hidaaya tudde ko mulayinu sudur ci atum chardadin mooy junni ak ñaar téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay gi ginnaaw ba la ko gàttal tuddi ko munawiru sudur ak jazbatu sigaar ak aljawharun nafis bi nga xam ne wesaru abdurahman al aqdari la ci doon way ak yeneen bi nga xamee ne ñooñu mu àndal dëggu nañu ci ànd ak moom ci loolu mu wax la jóge ci njàngalem kese di leen yar di leen yéege lii nag mën naa nekk ndigal lu bàyyi koy ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak am na sax ci sunu sëriñ yi ku wér ku ma wax ne sëriñ bi moo ko wax ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka moo ma ne deel yar say àndandoo ci itti te bu leen yar ci njàngum kese ànd ak yi muy faral di leeral ci ay mbindam mel ne lii mu wax wa min ajaa'ibi ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaqin adaa ardahu bil awliyaa ila alqiyaamati wa kullun waliyaa sunnatahu wa saanaha an bidaci tabshiruhu xadimahu bi fasdaci amarahu salla alayhi llahu fi l aali walsahbi wa man walaahu bi an yucallima almuridina wa man yaqbalu minhu nusxa min ahli zaman wa annahu awsalahu an taxliya li rabbihi mubashiran bi taxliya bokk na ci kiimaan yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak bégal gi mu bégal ci fasda ila axirihi te moo di fasda bi ma tuumaru wa arid an ilmushrikin yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak sunu borom da koo digaloon muy woote di ko nëbb ginnaaw ba mu digal ko mu beral ko gannaaw ba mu digal ko mu biral ko maanaam loolu nag ci sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu moo di bi mu matee ci xam-xam yi ak xikam yi ak leer yi ak mbóodi ba am kàttanuk mën a yanu wilaaya gu magga mën a doon yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa barak ci mataluk sunu borom la ko digal muy biral tey woo mindee fi ngir ñuy wéeru ci moom tey topp ay ndigalam di bàyyi ay tereem moo tax mu ne nadaa man yafalu ma yasha al ulum wa yumnaha liya bi kawnihi al alim xafiztu maasina an iddafatiri fala takun an xidmati bi fatiri
أعطاني المعطي بجاه المصطفى صلى عليه بسلام اصطفى بركة القرآن والعلوم وخاد يمنها إلى تعليمي إلى تواليفي يقود الله أسرار لا إله إلا الله نزع لي وليس مني ينزع وإنني به هما ومفزع ذلك فضل الله يؤتيه الذي يشاؤه وقال لي خل بي لذي sunu boroom digal na ma leeral ne ab wéeruwaay laa tey kaaraange képp ku bëgg aw yiw ci àdduna wala ëllëg wéerul ci man sunu boroom bii def lu ko neex rocc na barkeb xam-xam yi jox ma leen wattu naa loo xam ne nekkul ci ay téere kon bul tàyyel ci liggéeyal ma sunu boroom jox na ma ci barkeb yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka barkeb alquran ak xam-xam yi def leen ci samam njàngale sunu boroom day womman mbooti laa ilaha illa allahu di leen indi ci samay taalif ba tey nee na faaza muridun lam yamalla minni bima bihi yaxuuzu xayra manni faaza muridun qaadahu llahu ila taalluqin biya wa yaxza bil ilah faaza muridun laada bi bima yafuux ma zannahu billahi jaariya rafiq kullu muridin bi yaluudu yascadu wa innahu min al adaa mubaccadu li kulli man biya taallaqa najaax min kadari dunya wa fi yowmi najaax bépp murid boo xam ne yokkatul ci man dana am ngën gi xéewal bépp murid bu yàlla tabaraka wa taala indi ci man texe na te dana am xéewal bépp murid bu wéeru ci man dana am lu kawe njortam ci yàlla mi sabab dëkkandoo bépp murid bu wéeru ci man dana texe dana sori lor képp ku aju ci man am na ak mucc ci nexi àdduna ak bisub mucc ba tey nee na mboolem jinne yi nekk ci jamonoom ci moom lañu aju bi yataallaqa alladina aslamu min jinni asri duna man lam yuslimu ba tey nee na képp ku ko dëddu ginnaaw ba mu ajoo ci moom dana am tuskare waylun liman anni tawalla mudbira ba'da al iradati wa anni sabara ba tey leeral na lan moo di ak murid ak li mu war a bëgg ne xaddul iraadati bi qawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada thumma rujuuhu ila al mu'taadi qabla wusulihi kal irtitaadi idil muridu laa yuridu abada gayra rida arrahmani xaysu qasada dëgg-dëgg ak murid ci ni ko sang ya waxe moo di murid bi bàyyi la mu nekkoon ci aada bu delloo ca la mu aada woo njëkk muy yegg day mel ne ak tubbi ndax am murid waru la bëgg lu dul ngërëmul sunu borom ba tey leeral na melaw murid ak njariñul ànd ak ñi yegg ci yàlla tabaraka wa taala ne wasful muridi tarkuhu l iraada li wajhi man yafcalu ma araada man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasillahu wa xayrahu awlaahu fa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksihin fasal wa kullu man lam yata'addab zamana ala yaday shaykhin fa yalqa mihana li anna man adima shaykhan murshida fa shaykhuhu shaytaanu xaysu qasada fa shaykhu laa yuxaalifu almushaffa'a fa man naha amra almurabbi intafa'a fa xaysuma amaraka almurabbi famtasil al-amra tasil lirabbi wa xaysuma nahaaka an shay'in fala tamillahu wa an ridan laa taxfula melaw murid moo di bañ a amuk bëgg ci lenn ngir jëmmi yàlla tabaraka wa taala mii def lu ko neex képp ku bëggul lenn lu dul boroomam dana yegg ci moom te dana ko may aw yiw képp ku aju ci sëriñ bu yegg ci yàlla dana yegg ci yàlla tabaraka wa taala ku aju ci sëriñ bu yeggul du yegg képp ku jaarul ci ab sëriñ mu yar ko dana ami coona ndax ku amul ab sëriñ saytaane mooy doon ab sëriñam fu mu mën a jublu ab sëriñ dëgg du wuuteeg yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak ci dara moo tax ku koy topp faaw da nga jariñu saa su la sëriñ bu mel noonu digalee topp ko kon da nga yegg ci yàlla tabaraka wa taala lépp lu mu la tere bu ca jëm mukk te bul sàggane ngërëm ba tey leeral na ne murid bu dëggal am na melo yoo xam ne bu leen boolee danañ ko may wépp yiw daa di ne sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nadamtuha xawfa ixtiraar alsidqu fi mahabbati cheikh abad summa imtisaalu amrihi xaysu warad wa tarku lictiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alayhi fi ma qad rawaw wa maahu salabu liqtiyaari li xusni zannihi bila inkaari fa kullu man jamaa hadihi sifaat min almuridina fa yudriku siqaat melo yi murid bu dëggal mat nañu ñeent maa leen boole fii ngir ragal ak waru ba ca jiitu moo di dëggu ci sopp ab sëriñam ak topp ndigalam bañ koo diingat donte ci xolam la
bañ a amuk tànn ngir rafet njort ci moom. képp ku boole melo yi ci muriid yi dana jot ña ñuy dëgërloo seeni wax ba tey mu leeral